asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey mooy guddig juróom-ñetteel gi nag naafile gi ñaari rakka dong la nga doog safa wiitar ñaari rakka yi da ngay jàng ci rakka bu ci ne faatiye benn yoon ak qul huwallahu fukki yoon ak ñaar kon loolu rek mooy naafile gi la loolu dañoo wax ne ku ko def araf bu ci ne araf bu nekk ci lim doon jàng des na ko ci bindal tuyaaba yi jaamu yàlla junni at dana mel ne itam ku leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen maanaam juróom-ñaar fukki at yoo xam ne mboolem jullit ñi di xeetu yonent bi yaa leen di jox ñu lekk yaa leen di jox ñu naan yaa leen di jox ñu sol tuyaabu ju tol noonu dana mel ne it ku goreel junniy jaam junni ñoo xam ne dañ leen jàpp jaam nga jënd leen goreel leen ngir yàlla te bu ñaanee yàlla itam yàlla dana ko nangu te bu dekkee dana dekk waale ak leer te buy jéggi siraat day gaaw ba mel nañ melax te des na ko ràmmloo bu bis penc ba juróom-ñaar fukk ci ay nit ñoo xam ne sawara yeeyoon na leen maanaam juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne dañoo naroon dem sawara yàlla sàkku ci moom mu ràmm leen ngir barkeb julli gi mu julli kon lii lu am solo la te liñ ci wax lépp ñu ngi ko toxale ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bi ñuy wax Xuratul Ayni mu jëlee ko ci diggante alxuraan ak sunna ak waxi nit ñu baax ñëpp kon ñu ngi leen di sant leen gërëm seen mbokk Sëriñ Bàlloo moo leen ko jotlee di sàkku ci yéen ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah